Éducation sur MCMTV, culture sur MCMTV, politique sur MCMTV, santé sur MCMTV, divertissement sur MCMTV, social sur ko deggé dañuy am pass passu jëfé ko manam ñu ngi sant ci bu baax suñu borom yalla mom minu bolé ak cheikhul khadim waye bolé wat nu nak ak bokki talibé yu melni ki yeen di ñëkk ci sant gi nak ci cheikh mustafa mi ndax cheikh mustafa day nun ñuy mom don tak bok mo fess waye la ci bir mo ëpp lu xoot di lu rafet di lu bax lo xamni lepp bax te mat seuk taxaway bi nga xamni yalla dogal nako ci mom muy cërub serigne touba bi di cërub wañaxar man dama ko naw ci lool naw loko ndax nun nak ndax nit day bëgg bopam fonk bopam xam bopam dik na fi diketti na fi ngir yitem ak jikom waye naw na ko lol te ni mu def ay bokam teelen jappelen xamni liggey bi mi liggeel serigne touba bu ci l'islam jito ba nopi bokk ye ci tege jitu ci ak bokki talibe yi mu ñu gis ni liggey bu rafet rafet la ci liggey bu am solo bo xamni ndaw ñi tollok mom jamono ta melni mom bu nu defon ni mom serign bi dana noppalu kilifa yep dana noppalu te njabot gi dana tege ci aw yoon dana jarignu dana jarignu ndax lim leen di won serigne bi rek la wone serigne bi te ko wone serigne bi nak dimbali nga nit ki fi ak fanu jom bu degge la ngoy wax te jeffe ko nam waré te yalla rek tax yam ja njariñul kessé la kon cheikh lam moustapha ñu ngi lay sant bu baax baax mbacke te dila gërëm bu baax te dila ñaanal ci sa barké mam barab bi nga xamni sa cieur la nga fi liggeel serigne touba liggeey bu rafet yak say bok ak say wëlleure nga yag fi am ndam ndax sa ndam moy sen ndam te yene nañ len ndam li lol beugal nañ la ko lol am nañ ci nakal mu dal ak njort lu rafet ndax dik nañ fi dikati nañ fi te bu ron bok gi kesse nga doxé nenen lolou duñ ta fek waye da ngay sunu wetal di sunu xarit di dox na nga wara doxé te ñun sëriñ bi rek moy sunu yitté lenen du sunu yitté jappé wo sa bop dara lulul doon talib sëriñ touba waye waw goor fofu rek la ku bëgg lenen bul bëgg lenen bul xol lenen fofu rek la kon goor goor lu baax buma sante cheikh moustapha nak cheikh amadou bachir mom nga xamni sunu mam la ñu xam digënté mak cheikh moustapha xam ni mu démé tax sunu jotté am ci mom ba tax ñuy ñëw di jëmmal ci sëriñ bi jaar ko ci cheikh moustapha jikko yu rafet yi ñu gis ci cheikh moustapha mom rek ngiss ci cheikh amadou bachir muy nit ku bax diko bëgg lu bax te diko sakku te nam waré te loli rek moy lu am solo
mom nak ginaaw bu nuko santé gërem ko ñi ngi koy ñaax diko xamal niko cant yim fi deg ci duggi ci bokk yi duggi ci jeewriñam naka def ak laxay gu yes bu boba day gëna bax rek gëna am jariñ rek ci mom ci dara du ñaaw bo ma nek say bokk ndax nit bo ma nek say bokk ma nek say deug don talib serigne don talib serigne bi don deug deug julit dara nak desatu fa nak kon gor gor lu rek nango don talib serigne touba bu koy liggeyel ci say jeewriñ ci bokk yi ci dekkendo yi ci wëlere yi ni nga koy def rek ca bañ ca wut dara bañ ca xol dara lul ngeureumal yalla ngeureumal serigne bi rek ndax mom lool rek mo am jariñ boko defé rek day gëna baax rek te jariñ li du yam ci yow kon sant nañu la gëreem nañu sun xol set na guuy no ngi sant bokk ñaaxar yépp ñi tew ak ñi tew di len ñaanal tawfiq juri ji ñu am muy cërup serigne touba bi nek ak ñom ñu japp ko ni ñu ko jappé téé ko ni ñu ko téé tri ñu len ci ñaanal ñu gën ko xam te gën ci dajé ngeureumal serigne bi ak ndimbalu serigne bi ak tawfiq serigne bi te muy and bu yagg bu jup bu baax bo xamné lepp serigne bi lay doon sant nañ len bu baax ci ni ngeen def serigne moustapha ak ni ngeen ko taxaw ak ni ngeen ko jappé waye nak du ngeen ci reccu dara ndax serigne moustapha mom serigne bi rek la te serigne bi lepp njariñ la kon na ngeen gëna gor goru rek ni ko dan rek diko diglu te deggal ko te deggok mom bu ngeen ko defé njariñ cipp la serigne bassirou jerejeuf serigne abdoulaye jerejeuf soñu nga na bu baax yak cheikh amadou bachir deug yalla wax deug yalla sun kaddu mon na baña jip waye nak bunnu mandar galé ni talibé serigne bi lan mu fekk ci ay mbokk talibem kon day am lo xamni bu jibru rek day nuru lenen waye matu ko won ndax li nu fi deg doy nañu seuk ciuf ji rafetna wax ji rafetna lepp ba kon yalla ko suñ borom geureum yalla ko serigne bi geureum yalla ko suñ borom nangu yalla ko barkel yalla ko ful ca muy jotaay bu yag bu di yag am te lepp don luy dundal l'islam luy dundaluk talibé luy dundaluk bok luy rafetal yalla bu mu genn lool ci barke cheikhul khadim te muy njari ñul ñep yi nga xamné di sant suñu bokk yi nga xamné suñu bokk cheikh yi nga xamné seen mam ak serigne bi la won tay muy ñun ak ñom ñuy ñaan yalla serigne bi dimbalinu nam rafeté won ci serigne bax ci ñun yalla na gëna rafet ci barke cheikhul khadim lool rek lañuy ñaan kon sant nañu bu baax gëreem nañu bu baax suñu xol set na guuy jeregen jëf jeregen jëf serigne bass jeregen li la suñu borom dimbalé yalla bu ci dara ayib yalla nang koy gëna man yalla nang koy gëna man taxawé yalla nay yokku te baña yees ta nga bañ ci gis sa bop nak ludul sakku ci jamu yalla liggeel ci serigne touba ak luy dundal mbokk jeregen jëf ñu balma kon serigne bi da naka day ñaan waye nak man na ma don porte parole mbolo mi di seigne